ba saxee Tapha Tine mën na ko dóor mu daan xeex ba saxee Tapha Tine mën na ko dóor mu daan waaw. li ma jàpp ci dóor mu daanu boobu mooy dégg naa tànk korlu du la dóor nga daanu. su xeex ba saxee Tapha Tine mën na ko dóor mu daanu. Diouf mën na changer l'appel de Tapha Tine génnee ci Balla Gaye génnee ci arène bi ak ay jooyu dóor mu daanu. Balla Gaye su sampee jaaga te bëriwul Tapha Tine mën na ko dóor mu daanu wax bu leer laay wax. wax bu leer laay wax. ku ko weddi na dem xool YouTube. mais Tapha Tine dafa la nga amee rek jàppul ci dara. pour nangu Balla Gaye di ko dóor. daan na ko. Tapha Tine Balla Gaye. Cheikh dama ne lamb joo jeex na. ndam laa ngi ci Tapha Tine. tey da ngaa fekk sama yaram tàng jër. sëñ bi teelut. Jawharatul Kamal nga ma fekk ma jugee. Allah akbar moo tax sama yaram tàng na tey sama yaram dafa tàng. xaal bi may waxee sax tayu ma. kay booy loolu jeex na. lamb joo jeex na. Allah akbar Tapha Tine. waaw jël na ndam li. Tapha Tine. waaw jël na ndam li. dem naa ak moom Bawol. jërëjëf dem naa ak moom Bawol. jërëjëf loolu kenn amatul dara luñ ciy tegal. lu dul nag Balla Gaye. waaw. tourné. fekk ci ma Saalum gi ma wax noonu man. tarkal bu ñëwee ma deux tourné ndam li. am noo def ak ndax moom. ndam li sama loxo la nekk. ndam li sama loxo la nekk. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. parce que Serigne Bamba maa ngi lancé appel. pour ñu ñu te 2 millions ci Tapha mi wees Balla Gaye. Apollo Diaz am ko. ñu dem police centrale. signé jox ko adjoint Tapha Tine da koy daan Balla Gaye. Tapha Tine da koy daan Balla Gaye. xam nga fa laa ko teg. foo ko teg. ci doole gis nga lamb doole la. am na mystique de. mais doole mooy bëre. dem bu nu. parce que Serigne Bamba Mbacké dem bu nu leen noon prit ay national Tapha dina ko door ba mu teg daan. dina ko door ba mu teg daan. waaw bu pare dem. Tapha Tine dafa mënoo Balla Gaye. Balla Gaye sax day dem na xam ba xamante li muy wax yuuxu yi xam na yuuxu il faut mu yuuxu. lamb jël Tapha da koy yuuxu ba mu tiit mu door ko man dama jàpp yeneen la yàlla lafal cat ba bés ba li ma jàpp mooy même bu nu abit ne prix bu ko Balla Gaye songee bu mi wees du ko Apollo Diaz am continue. que doole yi bokkuñu quoi. mais bu fàttali ne Balla daanoon na ko aussi yooyu lan mooy différence bi booba ak léegi waaw. barke Mouhamed ba ko Balla Gaye di daan ak léegi bokkul ko Balla Gaye di daan ak léegi bokkul. 2012 ak 2007 bokkul. 12 ans boobu nit Tapha ñu waa Bawol gëm ak Tapha Tine léegi gëmuñu ko noonu. ni ko waa Bawol bëggee gëmuñu ko man fii mu toog barke Mouhamed Rasulullah ndaw Tapha Tine ci Balla Gaye moo ma taxal sama ndam ci kër. billaahi wallaahi taala sama bakkan doom bu nu ma waxoon ne Tapha Tine daan Balla Gaye te yow nga daan këccëb daan la. ma ne waaw parce que Tapha Tine daan Balla Gaye moo ma taxal foofu parce que c'est mon ami c'est mon frère. saa ma amee ko waa damay jàpp. billaahi wallaahi taalaahi. barke Mouhamed laa ak yal naa gën a sama oto bul ma waxoon ne Tapha Tine daan Balla Gaye ka ceeb daan la jël bu rëy loo ci bëgg ma ne na Tapha Tine daan ka ceeb parce que Tapha Tine bu daanee c'est le roi des arènes Tapha Tine bu daanee Balla Gaye c'est le roi des arènes force day nekk. Modou Lo bëgg mu bëre bu ko bëggul man ma takkal ko kóodu roi des arènes waa defal gëpp ñu def roi parce que boo daanee Balla Gaye daan Eumeu Sène daan Boy Niang daan Bombardier d'accord. Balla bu daanee Tapha Tine dañ koy kaala Balla bu daanee Tapha Tine dañ koy kaala guddi yi ñu toll Tapha Tine gën a nekk si lamb ji poso dëgg neexul ku si nelaw mu nappaaja la laa la wax de ku si nelaw Tapha Tine da nappaaja la loolu muy wax du bañ Tapha Tine mu tàkk si géew moytul mu neexut a dékku Tapha Tine mu tàkk si géew xam nga Tapha Tine dafa yeex a tàkk mais bis mu tàkkee si géew neexutu la daan mat si niin ngay wala nga jël defet wala nga dëkkee arrière
moo tax bëre ba bu gaaw du intérêt Balla Gaye bëre bi gaaw il faut mu gaaw te gëm naa ne day gaaw Balla Gaye sotti Balla bi xoolee image ak forme bi dafa mel ni souplesse bi ñu ci combat bi waaw moom laa la wax souplesse bi boobu baaxul parce que day oyof si Tapha Tine mën na am doole te day oyof Tapha Tine parce que day am jàppukaay da koy yombal jàppukaay mbër bu amee laf day naqaree yëkkati mais mbër bu amul laf day naqaree yëkkati mbër mun na ne ñàpp te musul am laf mais mbër mu am laf ba pare bis bu fermé laf yi day neex a yëkkati laf mooy côté yi ay côté mooy laf wala fa ko xam mais man du ma tubaab mais su ma xaacee gars yi dañuy téye laf mooy comme par exemple mbër yu mel ne Tapha Tine dañoo am laf bu ñu jàppee bu ñu ràccee nii dootoo sa loxo yi bàyyi déchirure laafiya mooy def ba day ubbeeku soo laalee sa loxo bi wala su dugalee benn loxo bi su gitaaree rek da ngay bàyyi mbër yi xam nañ ci daal waaw moo tax Tapha Tine duñ ko poñe loxoom dafa jafe ay Balla Gaye duñ poñe loxo bi fii la ñuy téye bu poñee ñu tol ko mooy waaw ay bërekat a koy bëree Tapha Tine nëpp bërekat day ñàkk Balla Gaye Balla Gaye su ma ko doon conseil dama ko naan teel a la ñëw kontaan bi daan Balla mu mandi kontaan neexut a daan Balla mu wél moo gën a war a nekk kontaan yi Fatick xoolal li ma metti ba metti mooy sénégalais jorutul ma leen di expliquer Balla Gaye du nekk Guédiawaye moo tax may expliquer Balla Gaye ngeen di comprendre man su ma jàppee Tapha Tine sax da nga naan làmb fa la far mais Balla maa ko dàq wax qualité téeméeri ci yoon parce que nit ki tamit bu fekkee ne doo ko jay mën nga kaa wax dëgg mais bu fekkee da ngay wax qualité da ngay wax qualité te yàlla tax mais Balla duñ ko présenté kenn ci làmb ji je cogne je attaque et je gagne noppi na koo def moom lañ koy critiquer